mais li image la am di kii. waaw. ci loo ne. sant yàlla baay. mais gis naa la njoon ñëw rek nga daje ak moom. non moom suma waay la dañuy dégg li soppante am na seen diggante. non dañuy déggante lu bëri di sensé lu bëri quoi. nit ki quoi. tey boo toogee ba gis benn Baye Mandione boo xam ne takkatul ngemb te mu nekk champion nekk mbër waare nekk borom fit nga gis ko tey ci làmb takkatul ngemb yëg-yëg bi lan lay doon ci yow. waaw même boo gisee moom xale la suñu génération la moom mooy jiitu ci làmb sax tuuti mais bëriwul. mais xam nga boo gisee am na ay détails yu ko waral quoi mais xam nga moom mu ngi toog ru xam bëriwul wala waxul deful dara toog jàpp liggéeyam jàpp njàmburam quoi loolu nag. voilà yéen ñi journaliste yéen yoo ko dem gëstu boo xam lan la quoi mais nit ku baax la am tey yaakaar naa ne lépp luy xew Sénégal yaa ngi koy yëg fan yii yaa ngi dégg coow li caaro yi entre mbëru caaro yi ak Mbaye Ngoné Fall jàppal bàyyil tey en tant que Tapha Tine nga nekk porteur de voix nekk ku ñuy bàyyi xel tey boo amoon looy conseil waa caaro yi lan lay doon loo leen di dolli. waa di ñaawlu kaddu yi ñu ci dégg rek xam nga mu doon kaddu yu ñaaw xam nga. fii moom ku ñu fi sulil sa ay mboot nga mer xam nga boo tax na am na yu bëri jarul di génne ma leen di ñaan ñoom ñëpp ñu yemale ko foofu ci yéen presse bi xam nga bu ngeen ci mënee dox lu rafet et puis ngeen dox ko ci xam nga parce que ñun làmb ji ñoo ko moom waruñu yàqante suñu biir quoi franchement xam nga rek on ensemble benn lañ parce que coow loolu jóg caaro yi moom xam nga na ci magi caaro yi jóg tel cee wax ñu fay ko mu jeex loolu la ko yes. mais Tapha du ma dem te laajuma la ku ne xam na ne arène bi miin nga ko am nga fi ndam am nga fi defet bi nga fiy mujj da nga fi ñàkkoon boobu ba tey gisuñu Tapha foo la lu ak ci loo nekk ak ci looy dox. waaw maa ngi ci sumay activité nag xam nga continuer suma liggéey bu ma gisee combat bu jaaru ma dem bëre ji loolu la dëgg la comme ni nga ko wax bi ma fiy jógee defet laa fi jógee mais xam nga def nañu li ñu war a def entraîné nañ ñoo taxaw loolu moo neex suñu borom voilà dañuy jàll ci leneen quoi. lan moo tax Tapha bu ñàkkee combat ak bu gañee combat duñ ko dégg mu ñàkk ko. non mais xam nga sport lambu tey mën naa ne Sénégal sax xëj na ñu bëri dañu xamul sport mais boo demoon ci yenn nationalité yi nga fréquenté leen di nga xam lan mooy sport quoi mais comme suñu lamb ji moom xëj na dafa am yeneen affaire yu ci lax xëj na foofu la nit ñi gisee mais man damay jàpp ne tout le temps ci sport laa nekk rek quoi damay sport tout le temps mën naa gagné mën nañ ma gagné mais man tout le temps bu ma signé contrat bu na combat bi fee man tout le temps may gagné. lu tax boo amee noppi boo ñàkkee noppi. mais noonu la war a demee sax bien vrai que dina miti boo jógee ci stade bi boo ngay dem sa kër mais après nit nga da ngay réfléchir ana ñi nga doon daan bu ñu yeggee seen kër nan la doon méttee ci moom affaire bi bul la quoi bu tourné ñëw ci yow le jour si voilà da ngay muñ. mais fan yi arène bi am na roi bu bees muy Sa Thiès dara ki Balla Gaye 2 te kër googu yaakaar naa dugg nga fa duggaat fa. waaw di ko féliciter moom Sa Thiès di ko wax ne lamb loolu la loolu mooy lamb moom xam nga comme ni ko gars yi waxee rek dugg maas dabante la loolu moo ci nekk moment bi lambu xele yi la nañ ko nangu ñun la woon ñoog suñu grand yi ñu jëlee leen fii ñuy des di rester voilà ñoom tam noonu lay demee ah. Madoune Diouf mu ne est-ce que Sa Thiès sa roi la. déggu ma. Madoune nee na est-ce que Sa Thiès sa roi la Madoune moom du bàyyi weer ci benn fan. non xam nga comme lambu Sénégal li ñu comme ni muy déroulé rek ku ko nangu rek yaay roi. mais xam nga tey mënoo jeexal sa masse da ngay bëreeg ñii doo bëreeg ñii lamb loolu la maximum roi bi lu mu dee ay 4-5 personnes nga ciy bëreet maximum 4-5 sax bëri na mu dem ci keneen parce que lamb noonu la quoi. tey bu ñu newoon roi des arènes kaay leen ñu ko def tournoi yéen ñëpp ngeen sa mboxloo ci. waaw loolu nag dina compliqué quoi loolu moom peut-être ki gagné roi bi xam naa du ci mën a bokk. dañuy xool ñeneen rek moom mu tëgee à côté. peut-être pour gagner tournoi bi dem dajeeg moom loolu moo gën a loo si pour man. mais Sa Thiès mi ko doon ndax bett na la par rapport ak boo ko jàngatee ci làmb doon dama soo bëreeg moom. non bettuma parce que taay baa ngi fa dayo baa ngi fi mën a bëree baa ngi fa wax dëgg yàlla. ni mu daane Modou Lo tam bettu la. ah non wax dëgg yàlla bettu ma parce que xam nga ku la long las la daxoo ko bëree bu ñu naan moo la ëpp doole xëj na moo la ëpp doole voilà bu la daanee non mënul bett kenn. mais temps yi général Malika mayu la nga nooyi de général Malika. waaw xam nga man nag comme li may wax rek man ay adversaire dama ko bëri le quoi. da nga ko bëri le. turum même. général de ci moom mayu la jàmm. non ñëpp laay bëreel loolu mooy sama problème quoi mais nag am na adversaire yoo xam ne nii su may frère dama koy bàyyi ak ñoom quoi ñu bëree ak ñoom. parce que général. lépp lu ñu waroon def ci lamb def nañu ko. mais général foo koy def. non champion la bu mag sax wallaahi asim mënuñu ko bañ dama ko nangu carrément champion parce que lit ku def lit simple ak li mu ci gagné ay drapeau fu ne ko kenn mënatu koo bañ.
mais sa revanche ak Ama Baldé. yooyu yëpp combat dama bëri ay adversaire maa ëpp adversaire. yaa ngi séntu ëllëg revanche am yak Ama. déggoo li ma la wax adversaire maa ko ëpp ci lambu Sénégal. yaa ma adversaire ci lamb. ndax ñu ngi lay démarrer depuis nga bëree ba tey. ah mais bien sûr. bien sûr. promoteur yaa ngi bëgg sa combat. ah mais bien sûr. man de moom sama promoteur muy Iron Bibi. tout court génn na wax na teg na xaalis ci table bi le reste gars yi appliqué ñu bëre loolu moo ci des. ah Iron moo bëgg a organiser prochain combat. ah mais bien sûr. Iron mi tegoon 500 millions yi ci diggante Franc ak Sa Thiès. ah mais bien sûr. ah bien sûr. léegi moom doxul ci ki nga bëgg ki mu bëgg nga bëreel waxu ci wala. non ku nangu rek. ku nangu ku taxaw rek ne kii la ñu jël. mais est-ce que duñ jëli général Malika kon. ku mu doon rek baax na man aw ma. wala ñu jëlee Ama Baldé. non ku mu doon rek agent yi ñoom Thioune papa maa ngi leen di nuyu quoi ak staff bi ñu dox ci wax ci mu jeex voilà. Ndiaye loo koy wax tey. waaw Ndiaye min na fi pour bëri ay 15 combats sama am ay 13 victoires sa waay fii jaaxalatu la quoi la ñuy wax ak moom wax nañ ko voilà loolu la quoi la des mooy mu concentré wu xam ne ndam rek a ko ji ci combat bi mu seere ko. dafa lamb dem na bitim réew suba 2 mai Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Siteu bës moo ko fa yóbbu. non loolu bu ñu koy wax nañu ko wax grâce à Tapha Tine lépp man la. lu tax loolu. non yow xam nga bu baax lépp fi mu jóge quoi bu ñuy wax nañu ne Tapha Tine d'abord comprendre nga mais nag ñu ngi leen di jaajëfal noonu la quoi parce que nit da ngay yaatal quoi comprendre nga ñu ngi leen di féliciter ñoom ña fa dem ñëpp ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm voilà kuy gagné kuy daanu voilà loolu la quoi. yow kontaan ci yow. Kang waaye borom Kélémalé nga. Kélémalé moo toog ne moo yor kaala gu ñuul gi. wax nga dëgg mu ngi nii toog temps yi est-ce que lekkul avance Mor Kang Kang. ah Mor ndax lekkul avance ab jaambur. déedéet nee na jëlagul avance. Mor lekkoo avance. nee na jëlagul avance. lekk nga avance. da ngaa lekk avance. lekk nga avance yow. Mor da ngaa lekk avance. Mor lekk nga avance. Mor ban avance nga lekk. ah. cey Mor. bëgg naa leen. naka dëkk bi. waa dëkk bi sant yàlla bu baax. yow it gëj nga ci làmb ji lool. waa gëj naa fi mais xam nga gars yi waxoon naa leen fi ne leen pare naa pour may booy chance sama rakk yi booy pourvé mais booy pourvé bëri na pare naa pour may leen chance mais booy seen staff yi ñooy ragal Ahmed Deme dañuy jël ba si biir ñu bàyyi mbër bay tàppet lan parce que xam nan ma bu baax. waaye Ahmed bul wax ñëpp tàppet jël ma duma la ku ma jël ma duma la. ku la jël fii lan xam ku ma si jël ma duma la fii lu yomb amu fi. xam ñan doo tudd seen i tur. booy pourvé pare naa pour may leen chance. yow yan booyee pourvé yoo gis. koo si tudd turam rek mooy ñàkk nga ko mais booy pourvé xam nañ seen bopp xam ngeen génération yi am na ni pourvé nan pare naa pour may leen chance pare naa kan Diop de wuyu la met. wallaay booy bu ma si jël ma feeñal la. Diop de ngay wax yow. non dama ne booy bu ma si jël ma feeñal la pare na ndax Diop de ngay wax. est-ce que xam nga def naa. Mor Kang Kang ngay wax. ma ne est-ce que xam nga ne def naa 23 combats 3 défaites la am yàlla nag mooy maye chance ak wërsëg ma nangu ko bëri na ñu ne si kaw ñu naan VIP maa leen gën a baax palmarès. wala Talfa ngay wax. pare naa pour may booy yi chance booy yi pourvé di balballu ñi nga xamante ni ay mbëri réseaux sociaux lañ. daa mi mbëri réseaux sociaux. TikTok. déedéet waaye Ahmed yow it. xam nañ seen bopp ku si ñëw ma feeñal la. pare naa retour de gladiateur bi incha allahu rabbi fii ndam rek. mais Ahmed du ma dem parce que ku ne xam ne doomu caaroy nga te fan yi ay wax jóg na fa te yow yaakaar naa ne bokk nga ci mbëri caaro yi nga xam ne ràññeel nañ leen ndax mën a bëre ndax yar ndaxi teggin tey boo amoon benn message booy adressé waa caaro yi rawatina mag ñi ak mbër yi lan lay doon ngir jàmm. waa jàmm moo gën lépp parce que ñëpp ay kilifa lan père Mbaye ma ngoone kilifa la yor njaboot caaro yi xaar Issa Pouye kilifa la yor njaboot caaro yi kon donc nan xam ne ay kilifa lan parce que koo si laal rek laal nga dëkk parce que boo xoolee fan yi affaire yi tàng na parce que communication dafa am solo muy mag muy ndaw kon donc kenn ku ne nay respecté communication am te booy wax ak nit na yam si yéen ñaar ngeen waxante mais pas ngeen dugg si cadre waaso wala njaboot loolu bu amee rek mën naa ëppi loxo parce que kilifa yi mere nan Mbaye Fall nan waxante dëgg ñëpp mere nan Mbaye Fall parce que kilifa da ngay joxe en bon exemple yaa ngi dégg di wax ju rafet di ko génn sa gémmañ lu weesu na bul ko andiwaat ba pare nga siy dugal ay ñeneen ñu xam ne ay kilifa lan Baye Mandione kilifa la Khadim Ndiaye kilifa la Ousmane Diop ñëpp ay kilifa lan man mi gën a ndaw sa kilifa la kon donc mag nay xam nga day nay def yëfi mag moom suñu père la respecté nan ko mais na gëm na dëkk ba ñëpp mere nan ko Caaroy Géej ñëpp mere nan ko na changé doxalinam nag
man sama père la sama xarit la dañuy waxtaan mais nan na xam ne mere nan ko kilifa nay dof yëfi kilifa man daal loolu laa am lu ma koy conseillé Issa Pouye déggante nan waxtaan nan moom dina bàyyi mu sedd. ne ko mu bàyyi lépp sedd waay. merci beaucoup moom dina bàyyi mu sedd moom borom baax la amul benn problème wax dëgg yàlla mais nag yàlla baax na yàlla nu yàlla musal si cat ak seydaane jaajëf kontaan nan daal di ñaanal nag sama rak muy Baye Mandione Junior yàlla may ka ndam. waaw tey ñëw naa Ndakaaru. am Ndakaaru ndam. waaw suñu borom tey jii nii lu mu def rek moo gën toog naa lu yàgg bëréew ma te defet taxul ma toog lu yàgg bëréew ma de mais kenn xamul lan la dama daan mbay guy gi daan tonnerre 2 daan Dabo Giri Texas toog 2 ans gars yi nanguwuñ ma jël ma bëreeg laay Pythagore ak blessure moo am nu mu demee ñu ci bari weddi ma comprendre nga ma est-ce que moo tax ma jël combat bi tey mais kii may bëreel Babacar du ma ak moom comprendre nga ma combat bi maa yëkkati sama xaalis jëndaat ay billets ñëw supporters yi ñëw comprendre nga ma père Baba bu dee dëgg nga bëgg a dégg booy ci làmb ji yëpp maa leen man déet waay. maa man Ada Fass Ada kan. maa man Diop 2 déet waay laay. maa man Liss Ndiago laay bàyyi li ngay wax. maa man Petit Lo laay lii. comprendre nga ma est-ce que ñi ma la limal lii yëpp maa leen man laay ndax li ngay wax ndam taxul nga koy wax rek. laay wallaay duñ ma jël maa leen man fuuf maa leen man bokkuñu xale yi Ndakaaru yëpp nga ne yaa leen man. billaay wallaay maa leen man Ada Fass mais di ba di combat royal. waa mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam aada loolu wërsëgam la mais du ay cadre man Diop 2000 du arène nationale. loolu lépp seen wërsëg la rek dama leen koy nangul nag mais man laa lay wax man ak loolu bokkul Petit Lo mi nga xam ne ku mu dóor nga sën ko. man ak loolu bokkul ñoom yàlla dimbali na leen ñu ngi fayee ko ci làmb xaalis bari ñu ngi bëri ay combat royal mais maa leen man ak loolu bokkul loolu wërsëg la laay da nga leen a dàq bëre. xool ma rek maa leen dàq bëri maa leen ëpp doole waaw looloo jaral laaj différence su mbër beeg bërekat bi lan la. non làmb ji moom boo fi doonee mbër comprendre nga ma est-ce que boo fi doonee mbër yaa ngi may dégg pour nga am combat day jafe quoi mais boo doonee mbërëntaan da ngay am combat parce que doo bari danger quoi gars yi dañ lay jël. ah pour yow mbërëntaan yi ñooy ami combat. non ñooy am ay combat mbëri dañ leen a bàyyi ci biir. barke sëñ Ba félicitations. jaajëf Babacar. di nuyu waa Kawsara Fall. jaajëf waaw waa Thiès képp. jaajëf Medina Fall. jaajëf. kii mooy Ambu Thiès. kii mooy. Ambu Thiès. waaw mais dañuy santaat yàlla di wax waa Thiès barki Serigne Touba man maa ko ñëw fekk ko muy ngemb ma ne ko sa reliquat da xaaj ko nga jënd si bee barki Serigne Touba mu ne ma waxal gars yi ñu jël reliquat bi jënd si bee gars yi dañ ko war a jàppale Thiès gars yi jàppale moo ñu manqué mais buñ ko amee dañuy dem suñu kaw barki yàlla sant nañ ñëpp sant nañ Thiès waa ñëpp lañ sant ñëpp bàyyiwuñu kenn A ba Z Sénégal yëpp sant nañ leen vraiment kontaan nañ maa ngi gërëm Cheikh Asoulo maa ngi koy gërëm ak waa kër borom digal gi yëpp ak fépp fu Baye Fall nekk Baye Fall yëpp ak sëñ Gunda Fall général maa ngi koy sant di ko gërëm di sant sama sëriñ tamit sëñ Ab Sakor daa sonn ci combat bi di sant Baye Fall yëpp di sant waa Kër Ma Elas di sant waa Lowen Maam Lo di sant Laay Marigo di sant waa Dabaay Thiès gi yëpp maa ngi leen di sant Baba oo ma seen fay waa Kër Ma Elas ñoom ñëpp. waaw mais Baye Fall. Fall Ndiaga waay. mbaam nga jàmm. Madoune Diouf nga ne lan. xale yi ni ñu ñemee Modou Anta ni ñu koy laajee lan la. xale yi ñeme nañu Modou Anta di ko laaj. waaw. xale yi ni ñu ñemee Modou Anta ni ñu koy laajee léegi lan la. loolu de question la xaaral day wax téléphone su paree dina wax ci loolu. ah man dañuy jaaxal. comme que xale yëpp Modou Anta la ñuy laaj. ab Madoune Diouf ne nag xale yi ñeme nañ la ba pare di la laaj. seen morom a ngi ne su bëggee bëri nañ jël laay kenn defu ci lu ci laay def ku daan mbay guy gi daan tonnerre bu timo tonnerre rek amatul benn mbër bu la mën a bañ am na ñoo xamante ne nii nag ay jamono sama combat ak ñoom mënoon naa yomb mais jamono yi sama combat mënoon ak ñoom mënatu la yomb. lu tax mënta yomb. non laay maa gën a te comme daa gëjoon a bëre te yàlla may na ko ndam ku ma bëgg a jël na nga jaar ci moom am na ñoo xam ne nag suñu ñëwee mën naa la jël mais yenn wes yi nii non duñ ma tax a dagg sama yitte. mais ñan ñooy wes yi. non ñi fi nekk rek xam nga da nga ne ma xale yaa fi nekk ñëpp bëgg a bëri ak yow moo tax man la wes yi sew yooyu noonu non ñu ci bari nañ jaar ci laay. sa combat bu mu jëkkee rek dara ja bëri na. waaw mais lamb la sport la gis nga tey. da ngaa naaj ci waaj a naaj. waa gis nga tey ñu ngi ñëw tamit yàlla may ñu ndam combat bu yomb sant yàlla lamb moo bindoo noonu. mais xale yii nga xam ne dañoo xew ci jamono. xale yi ñan ñoo xew ci jamono yan xale ñoo fi xew. Mor Kang Kang mu ngi fi. waaw
Diop 2 mu ngi fi. waaw dina jël sama avance. combat ngi baa ngi. dina jël avance bi. ma ni combat baa ngi. kii bu fi laaj keneen man la war a bëreel. non kii yàlla xam na ni même bu dul lamb bu dul dara moom daf may daaneel ndax lan dama ko bëree dama lay daanelaat sama gaañ la mais suñu bëre waatee dama lay daanelaat muy ñaari daaneel. kon du ma la jël de xanaa daaneelu ma la yow. kii da laa bëgg yow. kii da laa bëgg nga. barke alxuraan dafa yàlla xam na ni dama koy toog di ko seetaan barke alxuraanu karim ndax borom baax la sama gaañ la mais xamal la mooy problème bi nee naa ko bu yow moom xaw ma nan laa ndax baab na ma ba ma nangoo bëreeg moom mais nee naa ko wutil promoteur amu ma ko de kii dama doon toog di ko seetaan di ñaan yàlla bëreeg moom champion la mi bëreeg Mamadou Ndiaye maa ngi si tribune bi Demba Diop ñoo ànd ak Mamadou Ndiaye nekk ay boy nekk si kaw kaar yi kon kii nii tey lu mu def si làmb bëreeg moom fierté la ndam la du mbër yëpp laay ñëw naan leen kaa ñu bëre de mais gor yi jàmbaar yi ñu mel ni ñii ñun am nañ envie bëreeg ñoom kon promoteur war nañ mën a jox combat ma ak moom ba pare nit man nga koo bañ a nangul li yàlla def ci moom mais Tapha du benn du ñaari yoon nag ma koy seetaan gars yi di ko wax muy wax ci man lu nice te loolu bu ko neexoon mu sànni ma ay xeer wax lu ko neex mais loolu taxul ñu bëre mais moom nanti la daa am fu ma jaar ba fi mu toll nii mënatuma bañ combat am. non instant nii man lay nguus xam nga ni ma la pour ma jàpp ni dafa oyofal combat bi soo ma lay jëlee damay lamb. waa Thiès yi Babacar na ko promoteur yi dox. barke alxuraan. Mansour Ba na wax ci combat bi. yàlla xam na ni Mansour Ba jàmbaar si moom la des. Mansour Ba kaay. combat ngi. Seydina Mohamed gis nga ma Tapha mbër man nañoo toog nii di wax nii de mais li ma leer de wóor mooy bu combat bi taxawee non da nga naan ñaar ñu mus ñoo xamante. lamb jàmbaar la de. man musuma laaj mbër yomb. ku xool saa bu ma jugee si ku gën a metti laay dal. woyu ma door na fi bu yàggul am njool mu nàcc de. man door naa 6 mbër ñi daanu kii. lu tax man ma bëgg a bëre ak moom dañoo bokk jikko bu ko neexoon tànn lu nooy man mii su ma neexoon tànn lu nooy parce que yàlla xam na ni proposé nañ ma ay combat sax ba biir Thiès mais bëgguma loolu man su may dee na ma gaynde ray nga ne moom. non kii sama noos la sama Babacar fi nga teg sa loxo bi gaañu woo Babacar gaañu woo bi nga defee nii gaañu woo kii maa ko mën dama koy duma waa jàmbaar Alburax Gaston Production dañ ko taxawal pare naa moo daan dama koy duma may ko paas